wala doo fi waxee sa xalaat wala àndoog ñun tey nga di jamono jooj lañ war a jël teg ko nee gis nga yàlla du sàkk ci fanweer di rey ci fukk ak juróom te ragal yëpp yàlla la mere ma kër côté yi na kër yi jalaaju yàlla du sàkk ci fanweer di rey ci fukk ak juróom ragal yëpp yàlla la sëgëm ñun ñi di jigéen ñoo mën a wodd suñu sër takk suñu la fa sër mën a jàkkaarloog bandi yi woyu yi kaccapaa yi taskatu réew mi asama gén ñi di góor su bébé daa fi newoon élection ya yow boo nekkul candidat élection du am te kenn du voté ji usuma fàttali la nekkoo candidat te élection am na te nit ñi voté ji nañ ci jàmm ak sara su yéena toogaatoon ne li nga xamante ne moom mooy tribunal àtte du ma sa àtte sa dossier diggante Adji Raby Sarr ak yow usu tribunal àtte tranché na may ñaan rek ministre de la justice Ousmane Sonko moom warul te dem fi nga xamante ne ni mooy feerum def si bokkataan waru faa dem 2 étoiles moom waru faa dem waru la dem camp pénal benn étoile ba tamit waru faa dem wala dem rëbës benn étoile ba waru faa dem laaj ma fu mu war a dem Ousmane Sonko fi mu war a dem mooy Kédougou ngeen ko war a yóbbu avec travaux forcés waaye attention ministre de la justice balaa ngeen di yóbbu Ousmane Sonko Kédougou na ngeen ko yóbbu ci ruq ba tàpp ko tàpp leen ko ba mu leer na leen jëfi tàpp na ngeen koy door a jàllale ndax Ousou daa bëgg góor bëgg a jigéen te bu gisal jigéen day dem ci góor tàpp leen mbir mi balaa moo dem Kédougou yéen woon nañ ko àtte nañ ko yéen woon nañ ko tëj nañ ko ça reste à la loi boo leen xale xanaa bu xaru doon am Ousmane Sonko war a xaru ana naafeq yi ana ma koy xanaa bu xaawi sutura doon am Fouta Tampi moo xaawi sutura ma koy du yow nitu Pastef nga Fouta Tampi moo xaawi sutura wala Kaliphone moo xaawi sutura Kaliphone cigarette la wone Fouta Tampi ne nañu tàpp Ousmane Sonko dafa bëgg góor dafa bëgg jigéen si papaay jàmbur foo nekkoon yéen ay naafeq ngeen yéen a toj seen cottu ndey yéen a naafeq parce que c'est Kaliphone qui vous dérange mais ñi nekk dëgg sénégalais gis lii dinañ ne vraiment Kaliphone deful dara cigarette la wone ngeen bëgg ko lekk Fouta Tampi lu mu fi wax yépp te waxu leen ko dara may leen ñu jàmm waay may leen ñu jàmm Kaliphone cigarette la wonewul taat waxul góor jigéen waxul dara ngeen bëgg ko lekk Fouta Tampi taxaw ne Sonko dañ ko war a tàpp parce que dafa bëgg góor bëgg jigéen Fouta Tampi ne Sonko moo juutal Ndiaga Seck teppituun la ngeen déggal ko seen nopp ngeen noppi si loolu yépp ngeen ne cigarette bi mooy problème kañ la cigarette nekk problème kañ la cigarette nekk problème ci Sénégal cigarette problème wala casino nekk problème luy problème kay mooy kii ne kii dañ ko war a tàpp kañ ngeen nekk ay naafiq kañ ngeen nekk naafiq est-ce que kon du c'est le karma lii dalal Fouta Tampi ak Sonko moo ko dal est-ce que waru leen wax loolu parce que fii ku tooñ balaa ngay dee yàlla dalay won li nga tooñ est-ce que du karma bee war a dal Fouta Tampi ngeen waroon ne Fouta Tampi de lu koy waay waxal baax na c'est le karma non léegi karma bi ñëw ngeen ne déedéet karma warul am yeneen nit ngeen c'est le karma ngeen ne du ngeen nangu karma bi fii ku yàq nit balaa ngay dee yàlla won la li lay weer bala da ngeen weddi borom bi da ngeen weddi yàlla ne doomu aadama maa ko suturaal ku xaawi sutura doomu aadama ma xaawi sa sutura Fouta Tampi taxaw xaawi sutura Ousmane Sonko yàlla di xaawi suturaam ngeen ne yàlla ànduñu si li nga xaawee sutura Fouta Tampi ah àndu leen ci yàlla léegi lu muy def le karma yàlla nee na ku xaawi sutura doomu aadama man sunu borom ma xaawi sa sutura Fouta Tampi xaawi sutura Ousmane Sonko ñu dul Ousmane Sonko jamono ji yàlla di xaawi suturaam ngeen ne àndu leen ci sutura yàlla bii bu muy xaawi kon yàlla lu mu def du noonu jàngu leen moo tax Ahmed Cissé toogoon di yàq doomu gor ñi yàlla ne ku suturaal jàmm suturaal la Ahmed Cissé yàlla ñëw feeñal ay tuccoom
ngeen ne àndu leen ci cucu yi ñu génne et waay hypocrite des Sénégalais téemaa dëkk Nigeria téemaa dëkk di Nigeria comme bëggu leen dëgg man dëgg rek laa leen fi tegal dëgg rek ñu dem man nag ak bu Sonko saaga naa Sonko dëgg la waa Pastef fi ñoo ma saaga ndey Sonko chaque jour ma wax leen ko wax naa leen ko de ñoo ma saaga ndey ku ñu yaakaar kiif kon man karma mënumaa dal moo tax boobu ba léegi yéen a ngi xaaral le karma de Kaliphone mënumaa dal parce que yàlla moo ma ni buñ la tooñee fayul dangeen ma tooñ ma fayul dangeen saaga sama ndey sulli sama ndey ma saaga ndey Sonko c'est tout fu mu yem neex man pëoruma si lu ma nekk de ku mën defal on continue xalaatee na la sàll ngaa lam toor burgere defar nii mën ngeen koo yàq maa mën ngeen xajamal cere bi da ngeen di nax seen bopp nga ndeyam ku ma ci mboo daa yow ca fajar toggal ko ñeex ma cere ba du ko mëkk gis nga sàll ngaa la ngeen masta am ci Sénégal bi ngeen amee temps Senghor 1960 temps Senghor ba ci sunu maam Ablaye Wade li leen yàlla may ci sàll ngaa moom rek la leen ko yàlla mayal moom rek la ko sunu borom nangul mu ñëwit ànd ak wërsëgam ñoom it te jigadiwuñu ñoom it te xam la muy def di wax lu ndaw te jëf lu bari te sax du wàllu di ñu ko nëbb lépp mën naa ne Salla Ngari est-ce que sax du wàllu du ñu ko nëbb lépp mën naa ne ndax Salla Ngari moom mooy l'homme qui parle pas et qui travaille beaucoup te Salla Ngari mooy ki nga xamante ne mooy baragu si mbartal pos mu dem ñàkk bañ ngeen cee teg seen loxo bañ a ñaaw ci xare bi fàttali leen yéen ni ñu naan teer ci télé ngeen ko doon gis mbaa film yi on revient léegi ma won leen lii gars yi ok ngeen abonné chaîne pour benn vidéo bañ leen aw ki nga xamante ne nag mooy Fatoumata Fouta Tampi seex bi daa sëgg de nee na gàcce moo koy rey nee na day jooy day théâtre de Fouta Tampi toog di wax moom mu toog di kii moom nag mu ngi confié wu ci nakar yi nga xamante ni ak problème yi nga xamante ni mu ngi koy traversé dolli ci problème yi nga xamante ni mu ngi koy dund ak ki nga xamante ni mooy influenceur bi di Kaliphone Sall ba tax na nag ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmed Cissé mbir yi touché ko lool ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi. mbir mi touché ko lool sëggu seex bi kii cucu yi touché wu ko li ma wax Fouta Tampi moo ko touché eh waaye le karma ngóor si Cissé yow say cucu tuuse wuñ la cigarette di la tuuse yaa ñàkk ndey jom Sénégal neex na de yow say kooy tuuse wuñ la ab cigarette di la tuuse waaye mokk ji leen waaye saa yu ma toogee ba foog ne maa ngi ci jàmm balaa 10 jours ñu andi ma problème tegal ma ko lu ma yëgul lu ma tënnu te du lu ma def lu ma wax te du jaay rek laay def si Ahmed Cissé dañ may woo di ma saaga ay ndey tim Kaliphone luñ ma yekku ñetti fan dañ koo fàtte xama luñ ma dara Kaliphone lu ma yekku da koo fàtte daf ma ko waxuma ko jotewu ko dara mais man maa mujjee dem ba damaa sonn parce que Seydina Mouhamed su ma amoon tey ku ma gis ngeen lii démb si guddi lañ ko organisé Ahmed Cissé ne ko da ngay ñëw sama live nga jaxase Kaliphone ak sénégalais yi ne Kaliphone li ma yàqul daf ko fàtte fan laa yàqee Fouta Tampi dara tey laa koy doog a wax dara comme moom moo programme bëgg lii ma dimbali ko si déglu leen de dëkk bu ma mën a dugg dem fa ba Sénégal barke leeru alxuraan ma def ko ndax Sénégal gi ma dëkk